bokk jullit yi noo ngi sant yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala ci xéewali gi ñu xéewaleel ñu mën a fekkee bis bu tedd bii di yawmul jumaa noo ngi julli si yonente bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne mooy sunu royukaay tey royukaayu képp ku yàlla na mu ci ma texe noo ngi ñaanal bu baax suñu mbokki way dawlu yi yàlla suñu borom jéggal leen bakkaar yi te yërëm leen ñun ñii fi dese ni yàlla suñu borom jéggal nu suñuy bakkaar te saxal ñu ci ak njub ba faaw noo ngi dénk suñu bopp di leen dénk nanu ragal yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala góorgóorlu nag bu baax ci ay ndigalam tey wattandiku ay tereem ndax ci def ndigal yi ci la ñuy yaakaaree yërmaande suñu borom ci mooy ay ndigalam nag ci la nit ki di duggee ci fiiru seytaane bu ko yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala dimbaliwut mbokk jullit yi nuy waxtaane benn tomb bu am solo te gàtt wala boog nu gàttal ko te mooy xusnul ixtiyaar kullun min az-zawjayn mooy góor goo xam ne sunu borom dafa def mu bëgg a wut li ñuy wax soxna wala jigéen joo xam ne dafa bëgg a am li ñuy wax borom kër sunu borom subhanahu wa ta'ala teg ñu ci aw yoon woo xam ne ku ko bëgg te bëgg caa am ndam foofu ngay jàpp mu mel ne sunu borom subhanahu wa ta'ala ci sunnaam si nga xam ne moom la sunnaal fil ard mooy lépp lu mën a doon rek daf koy wutal góor wut ca jigéen wa ja'alna min kulli zawjayn isnayn lu mën a doon rek yàlla ñaar la ci bind asamaan ak suuf guddi ak bëccëg jant bi ak weer wi fenku ak sowu bam jeex wa kadhalika noonu la bindee góor waaye nag bind jigéen ca wet bi bu ko defee nag mu wax ci alquranul karim ne bokk na ci samay aayaat samay kéemaan mooy bind gi ma bind góor ba noppi toftal ko ca wet ga koo xam ne mooy am doom mooy soxna wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan waaye nag bi taskunu ilayha mooy lan mu bindal ko soxna soo xam ne bu fekkee ne góor gi jaaxle na moom mooy ki koy dalal li taskunu ilayha waaye nag mu def ci xekma bi mooy wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma mu jël jigéen def ci moom mawadda mooy ak cofeel waaye nag jël góor def ci moom rahma te mooy yërmande muy ñaar yoo xam ne bu ñu àndee yàlla mën naa def sutura ba jafe-jafe mën naa bañ a am ndax sunu borom subhanahu wa ta'ala moo bind ay jaamam peese ko ba xam ne nii rek la war a mën a demee yooyu yaar bu ci benn manqué rek yëf yi mën naa bañ a sotti wala buy sotti ci metti lay sottee moo tax sunu borom subhanahu wa ta'ala wax ne lii kat bokk na ci samay kéemaan yéen ñi nga xam ne yéenay xalaat bu leen ci xalaatee man ngeen cee waaroo ci kéemaan yi sunu borom yi subhanahu wa ta'ala xikma bi nag mooy comme say munta ñàkk fokk ñu di ko waxtaane ndax lislaam bàyyiwul kenn bi mu juddoo ba ni mu génnee àdduna ba baa muy dajeek boromam subhanahu wa ta'ala lépp lu war ci boppam rek lislaam wax na ci waaye nag wane ci aw yoon moo tax kenn wuru cee doxee na nga ca bëgg a doxee mooy saa boo ci doxee noo ci wurta doxee man nga cee gis njuumte te bu boobaa mën naa metti ci yow bu baax a baax a baax mbokk yi sëy sunu borom subhanahu wa ta'ala moo digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu sunnaal ko bu ñu nee mu sunnaal ko nag am na ñoo xam ne bu leen neexee mën nañ ko def waaye am na ñooñ bu leen neexee mën nañ ko bañ a def waaye nag képp koo xam ne yàlla man loo na la ko li gën te war ci yow mooy nga def ko ndax day toll foo xam ne sax day romb ak sunnaal waaye day war yonent bi alayhi salaatu wasalaam day def li ñuy wax targhib te mooy xeemeem loo xeetam bi ñu denc ay soxna te bañ a toog rek ne du ma ko wut wala nga ne damay labbewu daa am ñett ñoo xam ne dañoo daje kenn ci waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko ne ko ku baax ki moom nan lay jaamoo yàlla ci biir këram
kenn ci soxna yi ne ko moom de dana julli ci guddi yi waaye dana nelaw ci guddi yi dina woor waaye dina dog dana denc it ay soxna ñett ñooñu mel ne dañoo xeeb jaamu yàlla gi daal dañoo xeeb jaamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu aalu kenn ki ne man de damay julli guddi waaye dootuma nelaw guddi ndax lan xeeb naa li yonent bi alayhi salaatu wasalaam di def kenn ki ne man de damay continuer woor rek dootuma dog mukk kenn ki ne man de dootuma sax takk soxna far damay far rek di jaamu yàlla kese rek ba wax ja eggee ci alayhi salaatu wasalaam mu ne leen maa leen gën fuuf damay julli ci guddi waaye damay nelaw damay woor damay dog waaye nag damay denc soxna daan ne loolu mooy sama sunna képp koo xam ne si ni xëyme moo sama sunna bokkuloo ci man ku xëymem sama sunna nag xamal ne yow yaay ci bokk ci man kon loola ab targhib la dellu wax ne tazawwaju fa inni mukathirun bikumul umama yawmal xiyaama daan ne sama xeet ngalawaay denc leen ay soxna te gaawe ko te denc ñoo xam ne nag dañuy mën a am ay njaboot ndax bu yawmal xiyaamee mag umam yi kenn ku nekk saw xeet buñ dajaloo dañuy ëpplante man nag damaa bëgg ngeen dimbali ma suma àggee ma ëppale ci alhamdulillahi rabbil alamin buñ fa àggee moo may ëppale da nga soob na yàlla waaye nag ku ci participer di nga xam ne dimbali nga ko ca loolu nga xam ne bëggoon na ko kon loolu day mel ne targhib la ngir lan ñenn ñi nga xam ne dañoo jàpp ne xëy na ab coono da caa nekk ba tax yitteeluñ ko te man ko loola mbokk yi ñu xam ne nañ ko def te bañ koo caaxaane bañ koo yeexee wala sax ñu jàpp ne ay gone lañ nit ko am fanweeri at ak juróom jàpp ne gone la ba tax ne yow jotagut ci yow loolu mi ngi am te loola mbokk yi julli di jaaduwut li jaadu woon mooy saa foo amee ñaar fukki at lu ca topp nga dem wut ko ndax lislaam li mu bëgg mooy bu sañoon ku judd am ko bu sañoon nit jigéen ju judd am borom kër loolu mooy li ko gën a lool waaye yenn aas yi wala yenn xaar yi mën naa jur ay gàllankoor yu bari ci dundug doomu aadama bi kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax def ko it dina yokk wërsëg léeg-léeg nga gis ko naan man dama ko mën a gudd waaye nañ xam ne bari na si ñun ñi ñoo xam ne ku nekk ba nga koy wut aw juróom nekkul sa poos waaye ba nga ko amee nag ci la suñu borom ubbil ay buntu yu bari kon bokk na ci ku bëgg suñu borom ubbil la ay buntu nga gaawee ko def ko ndax dina tax ak wërsëg yomb la waaye it nag dina tax nga mën a fegu mooy sàmm sa bopp bu baax ne xam nga ne boo ko amee kaaraange lay doon sa diggantoog yu bari waaye boo ko ñàkkee nag mën naa am sax xañ na bu dugal la ci yeneen ak yeneen ak yeneen kon gaawe gi baax na lool ñenn ñi it ragal responsabilité waaye ñoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne am na ci bakkaar yoo xam ne julli du ko dindi woor du ko dindi aj màkka du ko dindi lu koy dindi yor soxna gàddu ay responsabilité ñu di la tooñ suba ngoon bu dégg ba cëg nga di ko yam loola mooy dindi bakkaar yi te wax na ci hadis ne képp ko amul njaboot lu toll ci ñett góor-góorlu ci seenub yar sunu borom dana def mooy sa kiiraange sa digget sawara kon loolu rek mbokk jullit yi mën naa tax ñu bàyyi ci xel bu baax a baax li ñu si gën a yitteel tey mooy tànn gi mooy husnul ixtiyaar kullun min az-zawjayni mooy booy tànn ndax da ngay xool ku la neex rek nga tànn ko déedéet yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am yum la tànnal wax na ne jigéen dinañ ko takk ngir ñeenti mbir tunkaxul mar'atu li arba'an ngir ñeenti mbir parce que njëkk mooy li maaliha dinañ takk soxna ngir dafa am alal nga bëgg a jot ci alal ja takk ko loola baax na waaye nag li xasabiha danañ ko takk it ngir askan wu mu bokk te nga bëgg caa bokk li jamaaliha danañ ko takkit ngir ab taaram xëy na loolu bari na lool jigéen rafet nga bëgg koo takk ngir taar bi loolu lépp baax na waaye nag danañ ko takk ngir diineem yonent bi alayhi salaatu wasalaam dina nag fasbar bi zaati diini taribat yadaak ñett yi njëkk yi moom baax na waaye nag am na bu ko gën mooy borom diine su ma nee borom diine nag waxuma ko mën a jàng ay saar tuuti di muuru xañ na ba ñëpp jàppee ko borom diine te fekk jikko ji rafetut li ma si jublu mooy borom jikko ji rafet moom laa tuddee borom diine ndax nit da nga ko gis mu melokaanu wu diine wu lool
fekk jikko ja baaxul. léeg-léeg nga gis nit ku xaw a zahire xañ na lañ ko digal ci muuraay sax mën naa am du ko matale waaye nag jikko ja day rafet. l'islam li mu bëgg ci nit mooy jikko ju rafet te loola doonul lu ñuy xool di ko gis waaye da ngay jëflante ak nit ki di ko yëg ci moom. kon nee na la booy tànn na nga tànn borom diine loola lu am solo la. bu fekkee ne da nga tànn borom alal loola baax na waaye bu alal ja jeexee ndax du fa yam loola ab laaj la. bu dee da ngaa tànn boromu taar bu taar ba jeexee ndax du fa yam waaye mbokk jullit yi boo tànnee borom diine lu muy gën a doon mag diine ja di gën a rafet jikko ja di gën a baax ngay gën a am loolu la neex ci moom. moo tax ku koy tànn jaadu na nga bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax li tax nga koy tànn lu mu doon. Yonent alayhi salaatu wasalaam wax na ci ab xadis ne képp ku takk soxna ngir alal ja mu yor yàlla du la ca fayal lu dul gën a ñàkk. ku takk soxna ngir yax bu rëy bu mu bokk yàlla du la ca fayal lu dul gën laa suufeel. waaye nag ku takk soxna ngir ab taaram kese yàlla du la ca fayal lu dul ab ñaawaay nga cey gën a gis saa boo xëyee. waaye nag képp ko takk nag soxna ngir jikkoom ju rafet wala sax ngir fegu sunu borom dina la dimbali la nga ca yaakaaroon mu defal la ca lu ca loo xam ne day kawe sa njort. kon képp koo xam ne yaa ngi koy wut na nga fexe ba bàyyi xel bu baax jikko ja mu jiitu ca waaye nag nga bañ koo desal ginnaaw ndax ñu bari ci ñun bu ñuy takk diine ji mën naa am sax duñ ko bàyyi xel bu baax wala jikko ju rafet ja jikko aada yi la ñuy gën a topp. loola nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax waaye nag Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam waxaat ne ni góor amee droit tànn noonu la jigéen amee droit tànn doonut ne góor rek kay tànn waaye jigéen du tànn ah kay jigéen day tànn borom kër ndax góor ñi ñëpp yemuñu gaa yu bari sorewuñu ak man te jikko moom bu rafetul rek xañ na jafe-jafe mën naa am. moo tax mu ne yéen borom kër yi izaa jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fazawwijuuhu bu ngeen amee njaboot bu jigéen am ku ñëw ci yéen koo xam ne gërëm ngeen diineem gërëm ngeen jikkoom may leen ko seen doom. diine ji nag mooy bu dee ab jullit la jox ko sa doom ndax sa ñoo jël sa doom di ko may koo xam ne du ab jullit yow jullit bi waaye nag nga xool ba xam ndax gërëm nga jikkoom loolu nga ci war a xool. suñ jamono jii nag moom dëgg yàlla gaa yi xooluñu ba xam ndax kii borom jikko la wala boog li ëpp ci ñoom bokk xooluñu ko am na ñu koy xool waaye du ñëpp. situation bi nan la mel ndax yor na dara wala déet fu muy liggéeyee lan moo ne si ginnaaw ñu ko geeg loolu lépp gaa yi moom la ñuy xool waaye loolu amul solo li am solo mooy nga xool ba xam ndax jikko ji rafet na wala jikko ji rafet bu la wóoree ne jikko ji rafet na may ko sa doom doo ca am gàcc mukk ndax dañoo wax ne nit moom saa bu jikkoom rafetee boo ko mayee sa doom bu ko bëggee dina ko teral bu ko bëggul du ko toroxal. waaye nit saa boo ko mayee sa doom fekk jikko ji rafetul bu ko bëggee moom xañ na mën na ko yor waaye bu ko bëggul nag saa bu koy bàyyi rek xamal ne mbokku jullit dina ko toroxal. te jigéen kenn waru koo toroxal ndax maa ngi sëy sunu borom la subhanahu wa taala ndax ñoo fi indi yonante yi ñoo fi indi waliyu yi ñoo fi indi sëriñ su baax si kon ku leen mënta teral bu leen toroxal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci nit ñi mooy ki nga xamante si nii day taral ay soxnaam waaye nag ki yées ci nit ñi nag mooy ko xam ne day gàcceel ay soxnaam ndax ñooy ñi nga xamante si nii sunu borom ñoom la denc ci ñoom ay secret yoo xam ne denc ko ci kenn. kon loola mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. sëriñ bi radiyallahu anhu ñaan na ko ci xasida ba tey wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri yaa mu'in buy ñaan borom jikko ji rafet lay ñaan. zawja saaliha mooy soxna soo xam ne soxna su baax lay doon saa bu sa soxna baaxee rek yow sa genn wàllu diine mat na sëkk ak barke. saa bu sa soxna baaxee sa genn wàllu diine mat na bokk jullit yi alal dëgg mooy njaboot bu baax saa boo ko amee rek kenn ëppaleetu la alal waaye nag du ay dërëm ak i koom. wax na ci biir sindi di ñaan ba ma zawjatin saluhat bi diini yàllaahu kon saa buy ñaan rek moom soxna su baax rek lay ñaan. kon ñoo ngi fàttaliwaat mbokk jullit yi ñi nga xam ne si toll nañ ci def ko nañ ko def ndax ay avantages yu bari am na ci àdduna da nga am foo xam ne si nii boo ko tollee sa njaboot moo la mën a awu bu dul loolu rek jafe-jafe mën naa am waaye nag saa boo leen yaree ci diine yar leen ci lislaam buñ la waree awu dañ la awu
buñ la mënta aw it dinañ mënal seen bopp dara te boo leen wanee ginnaaw ñu ñaanal la loolu la soxna su baax di jariñ waaye sa njaboot loo ci bëgg a sonn bëgg a sonn bu nday jabaaxul rek pour mu baax dina jafe lool ndax nday mooy école bi njëkk ci doom kon jàpp naa ne ku koy wut na nga ko tànn bu baax a baax te gaawe ko te ñaan suñu borom subhanahu wa taala may la ci ay njaboot yu bari te barkeel loola mooy ñaanu jullit yàlla suñu borom subhanahu wa taala yombalal nu ko te defal ñu ci tawfeex ndax it nag tawfeex yàlla moo ciy maye ndax loo ko bëgg mu baax nga tànn ba sonn yàlla moo la cee dimbali daal lay taseel ak koo xamante si nii mën na laa dimbali ci àdduna waaye sa àllaaxira mën na caa baaxee waaye nag yow nga sabablu ndax am na foo xam ne boo fiy dugg da lay wóor na fii seeti ko baax na am na foo xam ne it boo fiy dugg xañ na man nga jaa si ci sàkk waaye nag fa nga xam ne fa la sa xel gën a màcc jëm na nga fa jëm te ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dimbali la ci yàlla bokk ñu si dimbali te defal ñu ci tawfeex te defal ñu soxna yoo xam ne yu baax la ñuy doon may ñu si njaboot goo xam ne njabootu lislaam la ñuy doon goo xamante si nii dañ ñii taxawu ci àdduna waaye buñ leen wanee ginnaaw ñu ñaanal ñu rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin